moo tax yow mi nga xam ne yaa nekk ci jàngale bul xeeb li nga nekk, jàpp ne am na leen lu ko gën, ndax léeg-léeg nga dégg koo xam ne daan damay bàyyi daara ji dem seeti loo xam ne dem seeti leneen, te leneen la ngay seeti daara ji moo ko gën. li ko waral nag mooy dañoo gis ne daara kat nii mu bindoo nii nga xam ne yàlla dafa dogal ñi ci nekk ñoom lañ gën a xeeb, ñoom lañ gën a suufeel, te ñi lay layal yëpp li ñu lay wax mooy daara boo ci nekkee doo am xaalis te it dafa bëri coono. loolu lañ lay layal na kon maa ngi bàyyi daara ji dem seeti leneen loo xam ne dana ci mën a amee xaalis te it nit ñi dañ ma respecté. loola lu bëree bëri am na ñuy bàyyi daara, loolu moo tax ñuy bàyyi daara, te loolu nag lu mat a daw la, lu mat a bàyyi xel la. ndax alquran kat naka jekk nekkutoon loo xam ne képp ku ko yàlla mos a jox mbaa nga yëngu ci xam-xam mbaa nga yëngu ci daara nga am ca naflaay, loolu mosul am ba yàlla wàcc ci alquran ba tey. loola képp ku ko méngoo xamal ne coono mu ci sa kaw. moo tax jamono yi képp koo xam ne yaa ngi jàngale daara jàppal na sa benn tànk mu ne ci daara ji, sa benn tànk mu ngi ci kaso ga. loola ñëpp nañ ko bàyyi xel na xam ne mostu yomb. a'uuzu billahi samiil aliim min sharri shaytaani rajiim. bismillahi rahmaani rahiim. alhamdulillahi rabbil aalamiin. alhamdulillahi allazii xalaqal insaan wa allamahul bayaan wa anzalal qur'aan bi afsahil lisaan ala nabiyil mab'uusi ilal insi wal jaan muhammadin mustafa min adnaan sallallahu alayhi wa sallama ala mumarrid duuri wal asmaan wa alihi wa ashaabihi wa taabiciina lahum bi ixsaan. ayyuhal mustamicuuna alkiraam, nuxayyikum wa nu'anni'ukum wa nasuurukum wa naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu di leen ndokkeel, di leen siyaara, di leen balwaq, di leen baalaq. ñu ñaan yàlla boole jéggal ñu. nawet bii ñu génnee lépp luñ ci amee yàlla nañ ko jëriñoo ci topp yàlla, te yàlla bu mu doon suñu mujjug nawet. mbokki jullit yi, suñu waxtaan tey mooy ngëneelal xam-xam ak borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam ñu ngi koy jëfandikoo. mu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, ndax xam-xam ci boppam am na ngëneel, waaye nag ndax ki am xam-xam ba noppi ndax mu ngi jëfandikoo xam-xamam, foofa la rawante be nekk. nit mën na am xam-xam ba noppi waaye walbatiku nekk saay-saay, ndax loola dal na borom xam-xam yi njëkk yi jiitu woon. am na ci ñoo xam ne loolu dal na leen, dañoo am xam-xam ba noppi topp àdduna, man leen jënd ci xaalis. ñenn ñaa topp jigéen yàqal leen la nga xam ne xam-xam waroon na koo jëriñ, mu mujj nekk alkande ci ñoom. kon lan loolu lu mat a bàyyi xel la. kon jëmmi xam-xam am na ngëneel, waaye nag am xam-xam ba noppi jëfandikoo ci xam-xam mooy li nga xam ne mooy li am njëriñ. moo tax sunu borom subhaanahu wa taala di wax ne yàlla kat seede na moom rekk mooy yàlla, ak malaayika yi seede nañ ko. mu teg ca borom xam-xam yi nga xam ne moo nekk troisième position. moo tax mu ne sayidallahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. borom xam-xam yi nga xam ne taxaw nañ ci njub, ñooña la yàlla di waxat. kon soo amee xam-xam ba noppi te nekkoo ci njub, sa xam-xam kon jëriñu la dara. loola kon lu mat a bàyyi xel la, lu mat a daw la.
kon bi mu ne yàlla seet ne moom mooy yàlla amul kenn ku dul yàlla ku dul moom teg ca malaayika yi ñetteel ba mooy borom xam-xam yi nga xam ne taxaw nañ ci màndu taxaw nañ ci njub ñooña kon gis nga ngëneel leen yàlla defal gannaaw bi mu tuddee boppam tudd malaayika yi ñetteel ba mooy borom xam-xam yi nga xam ne nekk nañ ci njub sunu borom subhanahu wa taala ba tey wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko jox nañ la juróom-ñaar yi nga xam ne moom lañ ñaar-ñaaral loolu nag borom xam-xam yi ñu ngi ko firee mooy fatiha ndax fatiha mooy saar woo xam ne daanaka aaye yu njëkk yëpp da nga koo waxaat ñaari yoon ndax boo ne bismillahi arrahmani irrahim da nga ne alhamdulilahi rabbil alamin waxaat arrahmani irrahim boo ne maliki yawmi diin iyyaka na'budu doo ko waxaat wa iyyaka nasta'in soo waxee ihdina siratal mustaqim siratal lazina kon ñu ne mooy fatiha ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko firi bi nga xamee daje na saaba ci biir jàkk ji dana ko yàlla wàccee na ci man aaya boo xam ne moo ma gënal li jant bi di tiim aaya boobu nag ba nga xamee ne pare nag saaba bi ko toppoon daf ko wax ne ko mooy fatiha jàngal mu jàng mu ne ko aaya bi ma doon wax ne yàlla wàcce na ko ci man te wàcciwul ci man lu mel ni moom mu ne ko loola mooy fatiha bi mu ko joxee lii ba noppi nag daf ne ko sa bët yi kat bul ko tàllal di ko jëmale feneen di ko jëmale ci ñeneen ñoo xam ne àdduna lañ yor nga xam ne alali àdduna képp lañ yor donte ñum gëmuñ yàlla waaye am nañ ko lool bu mu tax nag nga teg seen bët ci ñoom bëgg lañ am ñu la cee jox ba nga génn li nga nekk loola bul ko def waaye loolu xitaab bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la yàlla waxat waaye mu ngi ci namu xeetam wii ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mostu jël ay bëtam teg ko ci àddina moo tax kon xeetam wi nga xam ne ñoo leen donn yonent yi ci xam-xam bu leen yàlla joxee ngeen lal xam-xam buñ jël seen bët yi di ko teg ci ñoo xam ne dañoo am alli àddina ba li nga xam ne tey moo taxoon xam-xam jóg xam-xam mujj yi wane gannaaw loola lu mat a bàyyi xel la lu mat a daw la kon booy wax ci xam-xam waxal rekk te yàlla tax wax ni ko yàlla indi li nga ci dégg waaye bul ko wax ngir kenn bul ko wax ngir ñenn bul ko waxee di seet luñ la ca jox soo ko defee rek xamal ne kon sa xam-xam bi amatul benn njëriñ kon loola lu mat a bàyyi xel la te ñu bari dal na leen nag muy lii feebar bii di wax rek bëgg li ci loxoy nit ñi nga xam ne da ngay firi aaya nu mu la neex mbaa nga firi hadis nu mu la neex bëgg lu neex nit ñi loola képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci xam-xam war nga koo daw war nga koo bàyyi xel moo tax mu ne ko wala qad aatinaaka sab'an minal masaani wal qur'aanil aziim laa tamuddanna aynayka ilaa maa matta'naa bihi azwaajan minhum kon képp koo xam ne yaa ngi woote ci xam-xam waxal rekk te yàlla tax te nga xam ne lii bindoo ko sa maam bind ko sa sëriñ bind ko yàlla ko bind waxal saw déggin ak borom xam-xam yi nga xam ne loolu lañ ca wax moo tax yow mi nga xam ne yaa nekk ci jàngale bul xeeb li nga nekk jàpp ne am na leen lu ko gën ndax léeg-léeg nga dégg koo xam ne daan damay bàyyi daara ji dem seeti loo xam ne dem seeti leneen te leneen la ngay seeti daara ji moo ko gën li ko waral nag mooy dañoo gis ne daara kat nii mu bindoo nii nga xam ne yàlla dafa dogal ñi ci nekk ñoom lañ gën a xeeb ñoom lañ gën a suufeel te ñi lay layal yépp liñ lay wax mooy daara boo ci nekkee doo am xaalis te it dafa bëri coono loolu lañ lay layal na kon maa ngi bàyyi daara ji dem seeti leneen loo xam ne dana ci mën a amee xaalis te it nit ñi dañ ma respecté loola lu bëree bëri am na ñuy bàyyi daara loolu mooy tax ñuy bàyyi daara te loolu nag lu mat a daw la lu mat a bàyyi xel la ndax alquran kat naka jekk nekkutoon loo xam ne képp ku ko yàlla mos a jox mbaa nga yëngu ci xam-xam mbaa nga yëngu ci daara nga am ca naflaay loolu mosul am ba yàlla wàcc alquran ba tey loola képp ku ko méngoo xamal ne coono mu ci sa kaw moo tax jamono yi képp koo xam ne yaa ngi jàngale daara jàppal na sa benn tànk moo ne ci daara ji sa benn tànk mu ngi ci kaso ga loola ñëpp nañ ko bàyyi xel na xam ne mustu yomb ndax ñi nga xam ne kat ñoom la yàlla jaarale alquran yii muy xam-xam bii mu agsi ci ñii mu agsi ñun nga xam ne
mën ngaa toog tey di wàccal sa baay kaamil wala nga mën a toog di wàccal sa yaay kaamil ñi nga xam ne ñoom ñoo andi alquran bi maag si ñoom lañ ca daj yow pënd ba sax seenu googu ndax ñoom ñi nga xam ne ñoom la alquran wàcc mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i saabaam ñoom seeni deret seeni bakkan ak maanaam seeni bakkan ak seeni alal lañ jaayante def ko ci alquran ba mu agsi ci yow tey nag yow yaa ngi koy jàng xel mu dal gisoo kenn ku lay dóor bal gisoo kenn ku lay rey kon nag xamal ne kon yow loo sonn ci daara ji xamal ne ñoom ña la jiitu woon ñoo la gën a sonn fuuf ci daara xare bi nga xam ne moo gën a métti ci xareb lislaam ñu koy tuddee xaswatu uhudin nga xam ne rey nañ ci juróom-ñaar fukki jullit juróom-ñaar fukki saxaaba ñoo xam ne boo demee ci tafsiru jalaalayni dafay wax ne juróom benn fukki ak ñeent yëpp maanaam ci waa lansaar lañ bokk ak juróom benn muhaajir yooyu bàyyi tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu tuddi Hamsatu ibn Abdul Muttalib ca la bokk ki nga xam ne tey moom mooy sayyidul ilaahi nga xam ne mooy gaynde yàlla ci kaw suuf kooka kerek xaswatu Uhudin lañ ko rey biñ ko reyee nag def lu ñaaw ndax xam nga ni ab yéeféer moom def lu ñaaw nekkut problème am biñ ko reyee lañ jël dagg ay bakkanam ba biñ daggee bakkan ba jàllar bi ko dagg ay noppam biñ jàllar bi ko dagg ay noppam dagg xawraam bënn biiram xam nga ne lii yow dajegoo ko ci alquran gannaaw loolu tamit juróom benn ñi nga xam ne ci waa Ansaar lañ bokk na ci Mus'ab ibnu Umayr mi nga xam ne déggu métti te terewul yaayam muy wuy juróom ñu bëri woon alal lañ terewul mu wan leen gannaaw fekk si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madina jaayanteeg moom ba kere xaswatu Uhudin moom it lañ ko rey kon gis nga lislaam naka jekk coono la woon naka jekk du fi jóg képp koo xam ne dëgg mën nga ko yàlla dana teg ay natt ba xam yow dëgg nga wala dëggu la kon loolu ñi nga xam ne ñu yor daara yi nañ xam ne coono ci la ñuy nekk ba kere ñuy génn àdduna su fekkee gëm nañ li nga xam ne moom lañ yor gis nga juróom benn fukki ñeenti ñooñ ci waa Ansaar yàlla tagg na leen na innal lazina amanu wa haajaru wa jaahadu bi amwaalihim wa anfusihim fi sabilillahi teg ci wallazina aawaw wa nasaru ulaika ba'duhum awliyaa'u ba'din ñooñu mooy waa Ansaar ñi nga xam ne te ñoo dalal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaayanteeg moom xeexal ko wax naa la kerek xaswatu Uhudin ñi gën a rey mooy ñi dalal Yonent bi mooy waa Ansaar juróom benn fukk ak ñeent ñëpp ci seen kaw la dal ñëpp daal di faatu bokk na ci kañ rey muy Sa'd ibn Rabi'a bi nga xamee ne xare bi jeex nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw laaj naana kan mu may seetali Sa'd ibn Rabi'a ci lan la nekk bi mu waxee lii ku ñuy tuddee Muhammad ibn Maslamat bokkit ci waa Ansaar gis nga waa Ansaar ñu nekki woon jàmbaar léegi nag bi mu ko yónnee mu ne ko man maa la indil xibaaru Sa'd ibn Rabi'a seetal la ci lan la nekk Sa'd ibn Rabi'a bi muy dem mu ngi jaar ci kaw ay néew xam nga lii lu doy waar la ci diggante ay néew da doon jaar ñoo xam ne ki rek yëkkati lislaam yëkkati alquran moo tax ñu faat seen bakkan ñoom ñëpp kon nag tey yow boo ci nekkee buñ la tëjee kaso taxut nga war a dellu gannaaw waaye gis ñu bëri ñoo xam ne tey bu ñu amee nattu ci daara rek bàyyi jàngale na jàngale mi léegi dafa bëri coono bàyyi naa ko dem seeti leneen kon naka lekk lislaam mos nekk lu yomb bi nga xam ne nag Muhammadu Maslamat mu ngi jaar ci diggante ci néew yi di seet Sa'd ibn Rabi'a bi mu demee ba mu yàgg Sa'd ibn Rabi'a daal di ko séen na ko lan la yow Muhammadu Maslamat mu ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma yónni ci yow na ko naa la seet ba xam ci lan nga nekk ndax gis na ne xare bi jeex na te gisul la muy seet ndax dangaa bokk ci ñu rey wala déet fekk Sa'd ibn Rabi'a mu ngi tëdd mu ni ko boo demee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga nëyul ma ko man kan nga nanga ko xamal ne dañ maa jam fukki jam-jam ak ñaar mbokk yi ku ne xam ne fukki jam-jam ak ñaar ci wenn yaram borom dootu dundaat mu ni ko xam naa ne damay faatu
waaye de boo demee nag may nayul yonent bi sallallahu alayhi wasallam te it sa mbokki lansaar yi nang leen wax ne amuñu wenn lay ci kanam yàlla Muhammadul Maslamatu moomu nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni woon bi mu ko seetee gis fekk fi mu tëdd fekk ñu ngi ko jam fukki jam-jam ak ñaar mu ne ko xam naa ne damay faatu waaye soo demee sa mbokki waa Ansaar yi nga wax leen na leen amuñ wenn lay ci kanam yàlla su fekkee seetaan nañ ba yéeféri rey yonentu yàlla bi xam nga ni ñuy joxe ne seen bakkan waaye joxe ne seen alal lépp def ko ci lislaam loolu nga dégg yàlla di wax ci alquran ne inna la astara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yuqtaluuna wa yuqtaluuna alayhi wa'dan haqqan fi tawreeti wal injiili wal qur'aan mu ne yàlla kat jaayante nag ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla ñoo gëm alquran ñoo gëm lislaam yàlla jaayante nag ñoom mooy jëndati nag ñoom seen lal seeni bakkan ak seeni alal lépp def na ko lam leen koy fayee muy aljana benn la mul janna li ko waral muy yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yuqtaluuna wa yuqtaluuna dañuy xeex ci yoonu yàlla ñu rey leen ñu mit ñu reye fa yuqtaluuna wa yuqtaluuna dañuy xeex ñu rey leen ñu mit ñu rey ay yéeféer lii de mooy njëg lii mooy njëg gi nga xam ne moom la yàlla jandanteeg ñoom sahaaba jaayanteeg ñoom na leen da ngeen xam ne seen bakkan ngeen may jox ak seeni alal pour ngeen yëkkate lislaam fokk ñaar yi moom da ngeen ma ko jox te ngeen xam ne kon aljana man laa leen gàddul mooy képp koo xam ne jaayante naa ngi yow ci lii te da nangu jaayante gi jàppal ne sa alal dana dem ci lislaam waaye sa bakkan nit dana dem ci lislaam kon gis nga lislaam naka jëkk ñaar yi ñoo koy gunge te mooy alal yi ak bakkan yi faw lislaam fu mu àgg rek alal ak jëmm moo ko fa àggale waaye loxoy neen yóbbu dara ci lislaam gis nga tamit ku ñuy tuddee Umayr ibn Hammam ma nga xam ne kere xaswatu badrin lañ ko faat Umayr ibn Hammam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaswatu badrin dafa wax ne tey ku faatu tey aljana nga jëm fekk Umayr ibn Hammam mu ngi téye ay tàndarma di ko lekk bi mu téye tàndarma di ko lekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku dee fii tey ci badar gii aljana nga jëm mu ne su fekkee dee xaar naa tàndarma yi nekk sama lox may ni ko ba mu jeex ma doog a xeex kon man ku bëgg àddina la daal la jël tàndarma yi sànni ko ci suuf gàddu yaasim dugg ci biir xeex bi di xeex bañ rey ko moo tax ñi nga xam ne tey ñoo faatu xasu badrin fukk ak ñeent ña Umar ibn Hammam mii ca la bokk nga xam ne kon ñii dañoo jëndanteeg yàlla jaayanteeg yàlla ci téereem bii di alquran dañ koo protéger teg ci seeni bakkan teg ci seeni alal kon képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci njàngaleem alquran na nga xam ne sa bakkan bii feek tegaloo ko ci daara ji jàppal ne sa daara du taxaw ndax li yàq daara dafa bari lool di bàyyee ko fu nekk te dara yitteeluñ loo mooy fay lislaam te lislaam buñ ko waxee muy alquran kon nag su boobaa kon ñëpp nañ bàyyi xel ne képp kuy yëngu ci mbiram daara bul ci mos a séntu ab naflaay ndax dëgg la yaay xëy di jàngale yaay gontu jàngale guddi yaay jàngale fajar yaay jàngale waaye terewut boo delloo gannaaw xool saaba da nga xam ne séenu sax seeni pënd kon lépp képp kuy jàngale kon na nga bàyyi xel loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon gis nga xare bii nga xam ne mooy xaswatu badrin lam ci wax xaswatu uhudin bi mu paasee dafa wax ne ñii de nga xam ne ñoo daanu ci xaswatu uhudin ëllëg yowmal qiyaam maa ngi seede ci kanam yàlla ñii maa ngi seede ëllëg ci yowmal qiyaam ci kanam yàlla bi mu ko waxee nag Seydina Abubakar Siddiq ne ko ñii ngay seede ëllëg yowmal qiyaam xanaa ñun dooñu seede te ñii dañoo tuub ñun ñu tuub ñu jihaat ñu jihaat ak ñoom kon ñun ak ñoom ñoo bokk xare bi lu tax nga tànn ñi nga xam ne ñoo daanu ci toolu xare ci xaswatu Uhud te ñun tuddaale woo ñi mu ni ko Abubakar li nga wax dëgg la waaye nag damaa xamul sama gannaaw lu ngeen di sos damaa xamul ndax
da ngeen di sax ci diini ji wala da ngeen ci indi loo xam ne bokkutoon ci. bi mu waxee li Abubakar daal di jooyaat ne ko kon ñun sa gannaaw la ñuy des ndeke ñoom jàpp ñoo ni sax ñoom liñ jàppoon mooy seen bakkan nañ ko jiital Yonent bi sallallahu alayhi wasallam des fi waaye ñoom jàpp ñoon mukk ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy di jiitu ñu des gannaawam mu ne ko ay naa lakkaa inoona ba'dak kon ñun kon yow yaa ñuy jiitu sa gannaaw ñi des fi loolu la Abubakar Siddiq doon jooy. kon gis ngeen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu ko junjoon ne ko xawma lu ngeen sos sama gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nga ne ñu bari jàppoon lislaam dañoo murtat maanaam dañoo génn ci diini ji delluwaat ci kéefir te maanaam Abubakar Siddiq mooy premier xalifa ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon gis nga lam ko doon wax gis na ko gannaaw gi bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génne àddina moom moo nekk premier xalifaam kon gis nga ñoom ni ñu amee ak jagle ni ñu amee ngëneel waaye na fekk na seen bakkan fekk yiw ko waaye seen alal tamit fekk yiw ko kon gis nga lislaam lépp loo xam ne ñàkk nga ko jàppal ne ñàkku la ko ndax ña la jiitu woon gën la fuuf ñoom seeni bakkan fekkiwu ko seeni alal fekkiwu ko kon yow nag coono boo mën a daj ko ci lislaam jàppal ne kon séenagoo ba tey seeni pënd gis nga kon xare bi nga xam ne mooy xaswatu Uhud bi mu jàllee wax naa la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam seedeel na leen Abubakar Siddiq gis nga lam ci wax xare bii bi mu amee nekk xare ba gën a métti ci lislaam ndax xare bii ci lañ xaañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lañ dammee ay sellam bi nga xamee na daanu na ba yéeféri jàpp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam nekkatu fi gannaaw ga ndeke dafa xamoon rek ndax maanaam coono yoo xam ne dafa métti kon gis nga lépp loo daj ak lu mu métti jàppal ne seen asaka sax yow àggagula fa kon loolu ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu daara ji nañ ci bàyyi xel bu baax xam ne bépp coono bu leen ci dar rek nañu xam ni aw yiw la loolu lu mat a bàyyi xel la kon gis nga ñaari xare bi ci gën a métti mooy xaswatu Uhud gannaaw xare Badar la am gis na nag gannaaw fathu Makka ca lislaam na yëkkati ko ba bisab yàlla tey bi la dara mënatu ko wàccee ba pencam yàlla waaye nañu xam ne nag coono yi moom naka jekk mu ngi fi ndax yàlla képp koo xam ne danga wax nga ne gëm nga ko dana la nattu ba seet ba xam li ngay wax dëgg la wala nekkul dëgg moo tax sunu borom subhanahu wa taala day wax ne yàlla kat yëkkati na ñi nga xam ne gëm nañ yàlla ak ñi nga xam ne jox na leen xam-xam ay daraja kon ndeke borom xam-xam ci biir ñi gëm yàlla sax ci la bokk waaye terewul maanaam ñi ci ëpp daraja lañ su fekkee ñi ngi jëfandikoo seeni xam-xam waxaat na suñu borom subhanahu wa taala ne yàlla mi nga xam ne maanaam ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla mooy borom xam-xam yi na innama yaxsha Allah min ibadil ulama borom xam-xam yi rek ñoo ragal yàlla waaye loola mooy borom xam-xam yi nga xam ne ñi nga jëfandikoo seen xam-xam kon képp koo xam ne am nga xam-xam te jëfandikoo la sa xam-xam jàppal ne ba tey amagoo dara xam ne ni imaam ñëw na lu ci leer yàlla la lu ci lëndam gàtt xam-xam ñàkk fasaada in uridu ila al-islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh